asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fas yéene indil leen lu am solo te am njariñ lool te mooy li ñuy tuddee almusabbaatul ashra fan la bàyyi ko ak lan mooy ay ngëneelam ak i tuyaabaam boo demee ci téere bu ñuy tuddee quutul quluub nga xam ne ku ñuy wax abu taalib al makki di nitug yàlla ku màgg moo ko def maa ngi cay wax ne jëlee nañ ci ku ñuy wax kurzu di doomi wabra mu wax ne te kurzu moomu nee na ci abdal yi la bokkoon ci nit yàlla yi ñuy wax ay abdal mu wax ne am na jenn jëmm ju mas a jógee Saam ñëw indil ma hadiya daal dina ma kurz maa ngi lay jox hadiya joo xam ne hadiya ju ñàkk morom la ma ne ko yow sama mbokk hadiya ji moom mooy lan mu ne ma ku ñuy wax Ibrahima at-Taymi moo ma ko jox ma ne ko ndax laaj nga Ibrahima at-Taymi moom fu mu ko jëlee nee na mu ne ma waaw laaj naa ko mu ne dafa am bis mu toog ci ëttub kaaba gi soxla woo ay tudd yàllaam di tudd yàlla di wax laa ilaha illallahu di wax subhanallah ak di sant boroomam nee na jenn jëmm daal di ñëw nuyu ko daal di toog ci wetam ci wetu day jooram nee na mosumaa gis ku rafete ne kooku kanam mosumaa gis ku rafete ne kooku ak col mosumaa gis ku weexe ay yére ne kooku nee na ma ne ko yow jaamu bi yàlla bi yaay kan ak lu la tax a ñëw nee na mu ne ma man de damaa ñëw ngir nuyu la ak wan la sama cofeel gi nga xam ne moom laa am ci yow ak indil la addee joo xam ne ju ama am solo la nee na ma ne ko addee ji mooy lan mu ne ma dangay fexe ba saa boo xëyatee balaa jant bee sox maanaam balaa jant bee fenk ak saa boo gontatee balaa jant bee sox lii ma lay wax na nga ko jàng te mooy dangay jàng fatiha juróom-ñaari yoon qul a'uuzu bi rabbin naas nga jàng ko juróom-ñaari yoon qul a'uuzu bi rabbil falaq nga jàng ko juróom-ñaari yoon qul huwallahu ahad nga jàng ko juróom-ñaari yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna nga jàng ko juróom-ñaari yoon ayatul kursi nga jàng ko juróom-ñaari yoon daal di wax ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar loolu it nga wax ko juróom-ñaari yoon nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari yoon te mooy julli gi ñuy tuddee assalaatul ibrahimiya te mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama sallayta ala sayyidina ibrahima wa ala ali sayyidina ibrahima wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama barakta ala sayyidina ibrahima wa ala ali sayyidina ibrahima fil alamina innaka hamidun majidun julli googu nga wax ko moom itam juróom-ñaari yoon daal di jéggalu sa borom it juróom-ñaari yoon te jéggalu ngay jéggalu sa borom da ngay wax ne allahumma ighfir lii wa li walidayya wa lil muminina wal muminati wal muslimina wal muslimati al ahyaai minhum wal amwaati loolu itam nga wax ko juróom-ñaari yoon daal di wax ne allahumma faal bii wa bihim aajilan wa aajilan fi ddiini wa dunya wal axirati ma anta lahu ahlun wala tafaal bina yaa mawlaana ma naxnu lahu ahlun innaka xafurun xalimun jawaadun karimun raufun rahimun loolu itam nga wax ko juróom-ñaari yoon mu ne ko loolu na nga ko taqoo di ko def suba yi ak ci ngoon yi bul ko bàyyi mukk nee na ma ne ko maanaam xabaar ma kan moo la jox maanaam may gii ak addee ji nee na mu ne ma muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo ma ko jox ma ne ko léegi dama bëgg nga xabaar ma ku ko def lan la ciy jëlee ci tuyaaba ak ci ab yool nee na mu ne ma boo négal ba taseeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga laaj ko boo ko laajee dana la ko wax nee na ñu teg ci ay fan guddi ma daal di gis ay nelaw ma nekk ci biir ay nelaw daal di gis ay malaayika yu bari ñëw daal di ma yanu daal di ma yóbbu tàbbal ma àjjana nee na ma daal di gis ci biir àjjana ay xéewal yu bare yu kiimaane yoo xam ne bët mësu cee tegu nga xam ne jot na maa jëfandiku sax ca ñam wa jot na maa mos itam ca naan ga nes tuut yonante bi sallallahu alayhi wasallam daal may dikkal nuyu ma fekk mi nga ànd ak juróom-ñaar fukki maanaam yonant ànd ak juróom-ñaar fukki sàppe malaayika sàppe su ci nekk nee na mi ngi guddee ne diggante penkook soow mu daal di may nuyu daal di jàpp sama loxo ma ne ko yow yonante bi yàlla bi gis naa Seydina Xadir nee na ma yaa ko jox ñaan gii nee na mu ne ma Seydina Xadir de wax na dëgg te lépp lu mu nett li itam dëgg la ndax moom day mooy boroom xam-xamu ñooñ suuf te mooy kilifa ak abdaal yi mooy nit yàlla yooyu nga xam dañuy wax ne jamono ju nekk juróom-ñaar rek lañ ciy doon te moom mi ngi bokk ci soldaar yi suñu borom yi tabaaraka wa taala ci kaw suuf ma ne ko yow yonante bi yàlla bi ku def lii def ñaan gii te gisula ci ay nelaw gisul àjjana ci ay nelaw ndax dana am tuyaaba ju toll ne ji ma ci am nee na mu ne ma giñ naa ci yàlla mi nga xam ne moo ma yónni ci dëgg képp ku ko def donte gisuma ci ay nelaw gisul àjjana itam ci ay nelaw daañ ko jéggal mboolem bàkkaaram yu mag dégg nga sun borom dana ko yëkkatil meram du ko mere mukk ngir dundam
dana digal itam malaayika mi bind jëfam yu ñaaw mu bañ koo bindal dara lu ñaaw diirub at giñ naa ci yàlla mi nga xam ne moom yónnee ci dëgg amul kenn maanaam kuy def lii lu dul koo xam ne rek ku sunu borom bindoon la ca azal ne kii ku war a texe la amul kenn it ku koy def ba yàgg mu bàyyi ko lu dul koo xam ne rek ku nar a texeet la kun bindoon la ne kuy texeet la mu ne Ibrahim at-Taymi moomu dégg nga yàlla na ko sunu borom doole yëram ginnaaw gént googu am na 4 weer yoo xam ne lekkul naanut nga xam ne xëy na jeexiti mos googu mu mosoon ci xéewali àjjana moo waral mënatut a xiif mënatut a mar loolu kon di njariñ lu am solo ñu ñëwoon doon ko baaxee mbokki jullit yi ak mbokki taaliba yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.